assalamualaikum felengara assalamualaikum aduna tay ji kenn la len indi ci felengara ki nga xamni ki vraiment kenn dotu ko présenter di Kaiser Dinké Black Soul di Moussa Diédiou retouram nak fi ci felengara tay ngeen ci xam lu leer lu beure beuri fi ci VSD Info TV Black ce retour felengara noko gisse waaw vieuma le ni di la jaajeufal di la siar di la bege di bege wa velengara di bege tamit mbolom ku fi yewo ndax dañ demon ñow nañ gis nak tamit tama ni deug bi a chopeku na ndax luñ fi bay du mom lañ fi fekk luñ fi bay du mom lañ fi fekk gis nañ chopeku sante yalla. Ok nga bal ma Black Soul liñ fi bay du lol la nga fi fekk mais quand même chopeku amna waye Black Soul natable woni ke ni dang fi jotona liguey def fi parcours bu honorable bu fort ci côté rap gal sel donc diku nga joge fi je pense 2010 bu 2020 10 ans la quoi donc Black Soul bobu legui ci lone waaw xam nga dia 10 ans du 10 jours 10 ans lu bari la waye du lu bari ndax at mo gaw lima fi bay fekkumako fi bo fi joge dama fekk dekk bi amul tali ma ñew ma fekk fi tali bari wuton tax ma ñew fekk fi ay tax je crois que lolu yoonu yokute la xam nga lolu yoonu yokute la manam waxewuma yokute ci amanam présidentiellement niñ koy waxe yokute moy manam xaw jëm ci kanam tay ñun buñ ñewé am nañu gisé Belengara daf ñuy doli fit ndax fi lañu dëkk xamal nit fo dëkk mo bokul ak fo dëkkul lo sañ sa sañ day dess to waré def da ngay xalaat ndax lepp li ngay def amana dang koy faral di yobbu fenen fo xamantene ko sam way fo nga dëkk té pourtant fenen ngay yew ci sax suñu yëngu dañ koy xam manam mbolom xewal bo xamne ñu koy amé fenen fo xamantene ko du suñu blet suñ ko dajalé fofu dañ koy faral di excel yobant mu ñew ci suñu blet manam bo bu ngon investi ci dekk jambour sax da ngay xaw am ay return tak ko bu ñu ñewé fi dano gis ne fi kat suñuy def ñun fi lañ koy war di def ndax fa lañu dëkk waxuma nak yokkute bobu ma lay wax waxuma ko ci cadre politique dédé ndax dëkk bi mom politique bu fi mussa ne fi mo fi mussa ne ñun ñepp fi lañ dëkk suñ naxanté wu rek ku ci nek xam nga fi namuy doxé non la mussa doxé ci cadre walu wo ma la tuddu nga xamné duma koy bëgg di tuddu lu bëri ndax lolu aussi adina politique la waye man jappuma né politique bu ñuy def fi politique la ñu wax côté développement par exemple Black Soul man jappana ni facteur de développement nga pourquoi parce que jot nga fi poser un acte yo la fi gis nga ñëk fay def salon de coiffure tin de son nom baye ko nopsial ci dolce is jo photo
ya ko fi révolutionné mu taxaw jaay dal ya ko fi révolutionné mu taxaw ba tay ji biñu jaar fe ci goto setiko xam nga mu honoré la mu don lu nice donc côté bobu lo ci wara mëna indi li wat pour jeunesse bi xam nga dekk moy comme sank ni mako détaillé rek moy manam fop fo dem ci adina lo fa gis te xam nek li kat positif na te xajna sama blet dang ko yobu sa rew moy fi nga dekk ñun nak amuñu lu dul velingara motax parce que so xolé cardante jambu ñu ne la né à velingara do né à New York now né à Dakar now né à Djourbel now né à Kaolack now né à Saint-Louis now né à Koldan now né à Ziguinchor now né à Velingara nigo ñu dem ci côté musique ce concept nekkon ci réalité ak deug nga jot fi tek ay son yu doy war yu cartonné donc bi nga démé 10 ans yi bobu légui ci lo nekkon ma ngi ci rap xam rap boko déggé moy business jamono ji ma ngi Dakar mais Dakar Sénégal la bok Dakar moy capitale Sénégal Sénégal Velingara fofu la nek di département bu maga mak ci biir département Sénégal ndax ñom blak fa la ñu dëkk ñom Aliou Aïdara fa la ñu dëkk ñeneen nak ñeneen ay milliardaire ay ñom grand silla ñom papay Paye Amadou di représente Velingara fenen ak fenen ci Sénégal ay milliardaire yu kenn dul mëna lam lamé Dakar Velingara Tierno ñeneen ak ñeneen ño kenn dul ram tay fo tuddé sen tuddu tur Velingara quoi Velingara contane amné xaliss keuyit la kon wa Velingara bokku lañ ci ñi am keuyit si ay ce côté projet instant bi ni sama projet nga xalaat ni que ni loolu nga wara tégaat quoi Velingara dama nek di yëngu jamono ji Dakar ci walu informatique fekk na la ci diwan ñu la fay woy niga sax niga plak bi deggatumako kasse di nga bi deggatumako mais niga la fa doon degg plak niga kasse dinké parce que xam nga conteneur lay jaay informatique électronique lepp luy ordinateur jamono ji toll na fo xamné Dakar waxuma la sax benen xétu blet Dakar fo soxla nombre de temps ne ma temps la soxla dernière génération Cori 7 dernière génération ba pentium 1 ancien modèle fo mako laaj mën nga def commande ci man mais lolu métier bobu du luma jangé Suisse wala France wala fenen Velingara la ko jangé technicité parce que fofu la jogué xam nga buma duggé town Colobane xam nañ nga bu ba Colobane xam nañ nga taxawal Colobane laajtel nga dig ma gis du cadre sax rap batay donc projet yoy ma gis Al-Qaïda la nek bir Dakar fu Macky Sall di xeye fofu la sam place nek mais place bo Velingara lay represente wa Velingara ñoko mom conteneur lay jaay du télé du frigo du ordinateur tout génération confondu électronique technicité bo Velingara la ko jangé parce que isa baout xam nga rap dafa am ay détails yu mu xawa xëc muy ay machination détail buñu duggé fofu nek ay doomu Velingara dekk Velingara ñow ci town bu melni Dakar capital la motax té ñu nek ay njit donc dañu wara diriger suñu société bi Dakar té Velingara lañ joggé lolu nek na affaire bo xamné du yomb face à certaines réalités
des réalités yo xamantene ko ñoo mësa exister ci bir adina muy manam affaire ethnique business ethnique la ndax ki fi la joggé ki fa la joggé ki c'est des détails qui ont toujours été avec nous ay détails ñu yagu gungé naka lay défé lool en tant que velengarwa ma ñew tek sama société dans l'industrie bo xamantene que industrie électronique la loolo gëna kawé jamono ci adina donc lool duma koy transporter velengara mom la moy sama souci fu mu tolni lepp luy fil câblage adaptateur bo xamné yém na nit Sénégal dañ la nane démal ci nigga sama société ay nit afay liggéey dem nañ ba djéggi cadre bo xamanté nek nogatul suñu liggéey ñun dok ñun ak nit ñi la pourquoi pas donc lolu am nek na ci projet yo xamanté nek une personne une machine ndax adina mo tollu fo xamné bagage yoyu mom la nit ñi nek di laal té donc man ma ngi joggé Velengara mais Velengara lay représente fofu parce que tamit at yu bari ni yep dafa am lo xamantene ko man fi bu may joggé Velengara lepp la fi bay Velengara souf la souf fi holal numa togué fi fi ma tok ni bima juddo ba légui man niga musuma tok fu aljana wé ni non niga musuma togué fu ni rok paradis ni ndax fenen fu may tok du doon ñax bi gazon lay nek ma gis ne dañ ko créer li def fi mom fi la dekk fi fa la koy wéccio ci aduna New York mo gëna neex statue de la liberté fa la ne ndax liberté mom lañuy wax motax sank mo jinjju la neena du politique bobu may wax ci town ndax man tay town bi suma taxaw naan damay politique sama carte la yor war ko dugalel kuma neex ci kaw sa programme mu saf ma duma ko ñuy jënd do ma mëna jënd ki fu ma maruma raflewuma Velengara fi la juddo fi la yaro bu mo fi juddo ba legi tubar fu kal musuma xif musuma mar musuma rafle suma demone sax ci benen town suñ ma envieul en tant que ressortissant de Velengara je crois que ya salam dañuy xolante nga joggé France ak fenen la bokk yéma.